daleen ak jàmm. Mary Teuw Niane daal di nay def ab déclaration wala ab mbind mu gàtt gàtt gannaaw ba délibération ba amee. Karim Wade tamit daal di nay def réaction tamit gannaaw bañ ko éliminer loolu lépp lañ bëgg a ñëw tënkal leen ko. moom Mary Teuw Niane nag muy wax bésub moom sa bopp jot na, dara mënu koo teree am ndax xel kenn mënu koo tëj. Le 25 février xol yëpp naat doon leer, tijji kaso yi, dog wuumi njaam yi. lu ni mel la ki nga xam ne nag moo di Mary Teuw Niane wax. Karim Meïssa Wade mu ne ak lu mën di xew dinaa bokk ci élection yi le 25 février. maa ngi sàkku ci samay farandoo ñu nekk ci sama wet ngir xeex jaay doole gi, teg fi état de droit. mu ne dan ma jaay doole ci wàllum yoon, ci créé ba yóbbu ma kaso ñetti at, jaay ma doole génn ma réew mi juróom-ñaari at. état bu Sénégal dinaa ko boole ak cour de justice bu CEDEAO. lu ni mel la Karim Meïssa Wade nekk doom ci président Abdoulaye Wade daal di yëkkati gannaaw ba nga xamee ne nag retiré nañ ko ci élection présidentielle 2024.